Mbàkke sëriñ Basiiru Mbàkke mi ngi feeñ jamono ci atum 1895 ci suuf sii nag di kokki ci tool yii nag di galeyel ci at moom nag la sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul feeñ jamono di doomu ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ak ku ñuy wax soxna Fatima du Maan Jóob moom sëriñ Basiiru Mbàkke nag am na ko mbokkal kii di soxna Fatima du Maan Jóob ñu mën cee ràññee rakkam ja soxna Xadijatu Mbàkke bintu soxna Fatima du Maan Jóob bintu Xaadim Rasuul ak moom Cheikh Mahamadul Basiir Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul ibnu soxna Fatima du Maan Jóob kon Cheikh Mahamadul Basiiru Mbàkke nag kenn rek la bokkal waajuru jigéen ci mbooleem njabootu Xaadim Rasuul gi muy soxna Xadijatu Mbàkke bintu Xaadim Rasuul soxna Xadijatu Mbàkke moom sax bi matee dem kër ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo ko jox sëriñ Moodu Abib Mbàkke moom maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru waaye soxna Xadijatu Mbàkke jutu faa amul njaboot laataa mu fay amul njaboot nag ci loxoy sëriñ Moodu Abib Mbàkke moom maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru génn na nag lii di àdduna laataa sax ñuy xuus ci mbirum sëriñ Basiiru Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñu wax leen nag lan moo tax mu feeña jamono ci suuf soosu nag di kokki ci tool yooyu nag di galeyel bi sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag di dem ci géej gi la wax waajuram wu jigéen woowu di soxna Fatima du Maan Jóob ngir mu dem nag ci kokki ci tool yooyu nag di galeyel xaar ko fa nag ba mu ñibbisi ci géej gi ndigal loolu nag la sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul joxoon soxna Fatima du Maan Jóob ngir mu dem xaar ko nag ci kokki ci tool yooyu nag di galeyel ci loxoy waajuram nag soxna Xari Jeng loolu moo waral nag Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mi feeña fa jamono boobu itam mi ngi fekk ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di doog a dem ci géej gi ginnaaw buñ ko yëgalee ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko wax ne soxna Fatima du Maan Jóob nag am na gan sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag mi ngi doon wax nag ci lettre bu mu bind gan googu soxna Fatima du Maan Jóob am nañ ko tudde nag ngeen gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam ci turam wii nag di Muhammadul Basiir dañ wutal ko nag lu ñu sunnaale nag tur wi saa bu ñibbisee nag ci loxo yii mu nekk nag dana fay bor ba lettre boobu nag la Xaadim Rasuul bindaatoon nag ndaw ya lettre bi nag soo demee ci fii ñu denc Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu ko baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daa fa fekk lettre ba njaboot gi ñoo doon sàkku ci ñun ñu bañ a jàng lettre ba lool moo tax jàngaluñ leen lettre ba ku ci am nag lenn looy sikki sàkk soo demee fii ñu denc Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke daa fa fekk lettre boobu Xaadim Rasuul bindoon ngir di wax ne nañ ko wutal lu ñu sunnaale Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ndax dafa nekk ci ay loxo te saa bu jógee ci tukki bi nag dana fay bor ba man mii di Abdourahmane gis naa lettre ba teg naa ci sama bët sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag wéy nag dem ci géej gi ba ci atum 1897 ci atum 1897 boobu la jàmbaaram ja Cheikh Adama Gueye génn àdduna rakku jàmbaaram ja di Cheikh Mabaabu Gueye bindoon ab lettre ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di ko xamal ne sa jàmbaar ja sa taalibe ba njëkk a jébbalu ci yow génn na nag àdduna ci atum 1897 bi kaamilub alxuraan nag la ko booleeloon kaamilu alxuraan boobu nag ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Silla moo ko bindoon jaay ko nag kii di Cheikh Mabaabu Gueye ci la Cheikh Mabaabu Gueye nag jël kaamil boobu nag boole kook lettre boobu nag yónnee ko ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci géej gi ngir di ko yëgal làquk Cheikh Adama Gueye sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag bindaatoon na lettre kii di maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ndaamal daaru ngir di ko wax ne saa bu jotee nag ci lettre bi ak kaamilu alxuraanam bii mu ko yónnee nag na ko jox nag kii di sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo saa bu Cheikh Mahamadul Basiir mam mii matee dal nag lii di alxuraanul karim nañ ko ci dalal alxuraanul karim dañ jox ko sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mu dalal ko ci alxuraanul karim ci kaamil boobu mu yónnee woon nag ci lañ dalal nag kii di Cheikh Mamadul Basiir nag alxuraanul karim ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag wéy nag nekk ci géej gi ba ci atum 1902 ca fukki fan yaak benn ci mois de novembre mu wàcc nag ci waaxu Ndakaaru jaar Ndar géej Louga Lo bari jàmm Siise Sànnoosi ba nim egsee nag ci Daaru Salaam Daaru Marnaan bi sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag di jóge Daaru Salaam di ñëw Daaru Marnaan nag jaar na nag ci kër sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo foofu itam fi la gisee ak Cheikh Mamadul Basiir mu nekk ci loxoy sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo nag muy jàng nag lii di alxuraanul karim ginnaaw sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo mi ko jàngal alxuraanul karim jaar na itam ci loxoy sëriñ Ibrahima Binta ginnaaw loxoy sëriñ Ibrahima Binta ci wàllu njàng dem na itam ci loxoy sëriñ Ababacar Jaxate ñu gën koo xam ci sëriñ Mbay Jaxate ci Xuru Mbàkke ci ñett ñii nag la sëriñ Basiiru Mbàkke jaar nag ci wàllum njàng ginnaaw bu waajuram nag ñibbisee amaan na fi takk-takk ak tubaab bi ñu yóbbuwaat ko nag ci réew mi nag di gànnaar googu nag kii di Cheikh Mamadul Basiir nag ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul demu fa ci diirum nag bi sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nekkee nag gànnaar mu wéy nag di jàng ci loxoy nag mag ñii ñu leen limal ba ni sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul jógee gànnaar ginnaaw gànnaar nag ca yéen jolof googu itam Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nekku fa woon ndax ba tey rek mi ngi wéy nag di jàng ginnaaw ca yéen jolof nag njaareem googu nag ginnaaw bu fa ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul demee Cheikh Mamadul Basiir nag nekkoon na fa nag ci loxoy waajuram di sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul itam nag daana ko jàngal nag ci njaareem nag moom doomam jooju nag di Cheikh Mamadul Basiir waaye ginnaaw gi nag Cheikh Mamadul Basiir nag xamoon na ne ku baax ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag am na
yéene ci lool ci moom ngir jàngal ko waaye jotam ak kàttanam nag mayutu ko nag mu di ko jàngal loolu nag taxoon na nag kii di Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke nag fabu nag ci ndigalul boppam dem nag ci réew mi nag di gànnaar ngir nag sàkku ji xam-xam comme nag ni ko ñëpp amee ginnaaw bu mu demee gànnaar ci ndigalul boppam kii di ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag yëg na ne doomam ji nag di Cheikh Mamadou Bassir nag dem na gànnaar loolu itam nag taxoon na ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yónni ay nit ngir ñu dem nag gànnaar jële li ko doomam jooju nag di Cheikh Mamadou Bassir ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yónni woon na ñaari nit nag ngir ñu jële li ko doomam jooju nag di Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke ci réew moomu mu nekk nag di gànnaar muy kuñ doon wax nag Maxtaar Mbuupa ak kuñ doon wax saa ñebbe jaañ Maxtaar Mbuub mi nag taalibeb Cheikh Massamba Mbàkke la mi rakku ko baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñoom ñaar ñooñu nag ñoo demoon gànnaar jëli kii di Cheikh Mamadou Bassir di ko wax na sa waajur woo nee na nga ñibbisi ginnaaw bu Cheikh Mamadou Bassir nag ñibbisee nag ci réew mi nag di Sénégal ci dëkk bii waajuram nekkoon nag di njaareem Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag doon na ko laaj nag Mouhamadou Bassir lan moo la taxoon a dem nag gànnaar mu di ko wax ne dama bëggoon xam-xam na comme ni ko ñëpp amee lool rek laa yuuti woon gànnaar nag ngir di ko sàkku Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag doon na ko wax ne toogal fii nag ci sama wet danaa la defal nag lu gën jàng bi Cheikh Mamadou Bassir nag wéelee ndigal loolu ko Xaadim Rasuul waxoon lenn nag ci naar yi nekkoon gànnaar ak ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daanañ jógee gànnaar nag di ñëw njaareem nag di seet si ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci diggante boobu nag ñuy am njaareem nag di ziyaar si Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ci diggante boobu itam daanañ ci jàngal nag kii di Cheikh Mamadou Bassir ba tax na Cheikh Mamadou Bassir nag nekk nag ku géejoo nag ci wàllu jàng ak njàngale laataa ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul sax di génn àdduna ci atum 1927 waajuram Xaadim Rasuul boole woon na ko magam di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke di leen wax ne damaa bëgg nag ngeen booloo nasoo te xool nag lépp lu jëmale yoon wi kanam ngeen ànd def ko taxoon nag kii di Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke toppoon nag ci ginnaaw Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke bañ koo def mag waaye def ko sëriñ ak kilifa ba tax na sax bari na ci taalibey Cheikh Mamadou Bassir yi yu jébbalu woon ci sëriñ Bassiru Mbàkke da leen a faboon ci jamono jooju nag jébbal Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke taalibe yooyu Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke jébbaloon kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ñu mën caa ràññee ñaar ñoo xam ne ni nekkoon nañu ay jëwriñ nag ci daara Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke yi ku ñuy wax sëriñ Ousmane Seck ak Baye Ma Cissé Diop Baye Ma Cissé Diop mii nag moo jur sëriñ Bassirou Diop menuisier ci Touba Daarul Minnan nekkoon nañ nag ay jëwriñ nag ci daara Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke yi ci njaareem googu la ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag jox nag ndigal nag mu dem sanc nag ay dëkk nekk fa nag di yar di jàng ak di jàngale ba tax na nag kii di Cheikh Mamadou Bassir sanc na nag dëkk yu takku ci nekkinam sanc na dëkk bu ñuy wax Ummul Xayri ñu gën koo xam ci Touba Daaru Salaam googu nag mi ngi ci wetu kayelluk Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ba tey itam sanc na dëkk bu ñuy wax Madinatu Salaam gii nag mi ngi ci wetu dëkk bii nag di Sookoon sanc na itam nag dëkk bu ñuy wax Touba Mbul Kayal sanc na dëkk bu ñuy wax Bulel gii nag mi ngi ci suuf si nag di Saalum sanc na itam nag dëkk bu ñuy wax Pël Mbàkke gii nag mi ngi ci suuf si nag di Bawal ci wetu dëkk bii nag di Mbàkke Bawal sanc na itam nag dëkk bu ñuy wax Tawfeex Xayga sanc na itam nag fu ñuy wax Wurkuuñ fii itam di Gosaas itam sancoon na ko wala sanc na fa fii ñuy wax Bustaan itam nag Cheikh Mamadou Bassir nag moo ko gor ci suuf su sell si itam nag di Touba quartier bu mag bii nag ñu gën a xam ci Sura kii di Cheikh Mamadou Bassir nag ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag moo ko gor tudde ko Sura Manra ginnaaw quartier boobu mu gor ci Touba di Sura Manra Cheikh Mamadou Bassir itam nag dëkkaatoon na fii wuuf jumaa ji di kër Sëriñ Ibrahima Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ñu gën koo xam ci kër Sëriñ Daam Atta ginnaaw bu ñu nattee dëkk bi nag la waxtaan ak Sëriñ Daam Atta mi doomam mu dëkk si nag fii ñu tudde kër mag moom ba tey ci sañtub Cheikh Mamadou Bassir ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul quartier bii nga xam ne nii waajuram moo ko goroon sancoon ko di Daarul Minnan quartier boobu itam nag ci loxoy Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke la mujj ginnaaw bu mu laajee ndigal magam ja nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ginnaaw bu ko ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul goree sanc ko defoon na sax ñaari bëyit ci quartier boobu nag di Touba Daarul Minnan soo delloo ca waye nag ma ngay wax ne suñ borom de may na ko ak gaal goo xam ne nii ci dëkk boobu nag di Daarul Minnan nag lay bàyyi ko wuti nag àjjana ca ñaareelu way woo nag ma ngay wax ne suñ borom mayaat na ko geneen gaal goo xam ne nii day yàpp ay nit yabaat nag yeneen gaal itim ngir nag di déqee nag ci dëkk boobu mu gor nag di Daarul Minnan wuti àjjana ñu teewlu way yi abli safinatan bikun lil janna min daaratil minna ni yaasal minna aatiniyal markoba fi daaral minan hindatasin tadduxulu nii daaral minan quartier boobu nag ci loxoy Cheikh Mamadou Bassir nag la mujj di Daarul Minnan ba tax na itim foofu lañ ko denc di Daarul Minnan Cheikh Mamadou Bassir itim capital régional yi dëkk yi ci baree bari itim amoon na fa kër fu mel na Ndakaaru itim amoon na fa kër ga nag jamono ji moom lañ tudde kër Xaadim Rasuul dëkk bi itim nag di Kaolack sancoon na fa ñaari quartier ñu mën caa ràññee Touba Bustaan ak itim quartier bi di Touba Ndorang dëkk bu sell bi itim nag di Njaaréem Cheikh Mamadou Bassir am na fa kër gi ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul génnee àdduna di Boqatul Mubaaraka lenn itim ca kër ga Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke moo ko moom dëkk bi itim nag di Gosaas Cheikh Mamadou Bassir Mbàkke am na fa kër ak yeneen i dëkk nag ci capital régional yi dëkkum maamam bee soxna Jaaratullaahi tëdd di Poroxaan moo ko dundalaat yeesalaat ko wutal maamam ja nag bis buñ koy fàttaliku di màggalu
yóbbaluk Poroxaan mu nekkoon itam ku am gis-gis moom Cheikh Mamadul Bachir am gis-gis googu nag tax na mu nekkoon nag ku bari xam-xam ci atum 1937 commandé woon na nag ay téerey xam-xam nag ci réew mi nag di Égypte bu téerey xam-xam yooyu ñëwee nag lii di autorité coloniale yi fi nekkoon nag téere yooyu nag bari googu mu bari nag yéemoon na leen nag ba tax nag ñu convoqué woon kii di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag ci Ndakaaru ngir di ko laaj nag téerey xam-xam yi mu commandé nag ci réew mi nag di Égypte lan la koy doyee lii di autorité coloniale yi nag téye woon nañ ci Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ci diirub lu tollu juróom-ñaari fan ngir di ko laaj nag lan lay doyee téerey xam-xam yii nag mu jëlee nag ci réew mi nag di Égypte indi ko nag ci réew mi téerey xam-xam yooyu nag ku ci soxlaa gis nag benn bu ci bokk soo demee nag fii ñu denc Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ci bibliothèque bi nekk nag ci biir barab bi daa ko fa fekk Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke nag ku bari woon xam-xam la bari xam-xam googu mu bari woon xam-xam nag tax na bind na nag ay téere bind googu mu bind ay téere moo tax soo delloo ci marché bii ko Serigne Malick Dieng defal mag ñuy wax nag dunduk Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke ni mu fonke woon xam-xam téere yim bind Saalum gi nga xam ne moom lañ ko gën a miine te Poroxaan nekk fa waajuram Serigne Touba Xaadim Rasul moo ko joxoon yéeme gum teele yéeme moom Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke fonk gum fonkoon ay magam moo xam Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ba ci Cheikh Mamadul Fadal Mbàkke yoonu murit itam nawloo guñ ko teel a nawloo ndax doomu Xaadim Rasul gi mu doon ubbeeku gum teel a ubbeeku yemale ñëpp itam gum amoon ci jullit yi loolu lépp daal soo delloo ci marché bii ko Serigne Malick Dieng defal ma ngi ko cay tudd ñu teewlu ko taalif na ay téere tabax nay jàkk sanc na ay njënne yu mel ni màkk xaalim la xaabid la murit saadix la borom basiira la te mbër kaamil la xaafis la xam na ngërëmal baayam baax mosul la juuyoog sunna ngir yoneen ba xam na ngërëm ca mbër ma Hamdu Moustapha ca booba fu mu fa masa tollu teew na fa ba keroog mbër may fondement jumaa ja moo àndoon ak moom jooja waay mooy waaja Bambaa ko tërbiya tofal ko mbooloo yebal ko Saalum pakke caar ña mbooloo mu jàll wéy ba sanc Tuuba ak Saalum fu mu masa yendu ña fa teew ni maalum def na fa Kawlax kër gu mel ni Tuuba seng fa jàkk far ko tudde Tuuba def na ay kër lu ko jiitu foo xam Sëriñ Basiru Mbàkke xaw na ma maasam mbaakol ba biir Kajoor ba jàll Njaambur foo tudde aw turam ñu naa la mooy gor ku nekk naa la Cheikh Basiru nee na ma moo gën a daj jamono kooka waar na ma góor ak jigéen defal na leen teraanga dalal na seeni xel xamul yaraanga tabax na ay kër yu xajul ci way wii ci réew mi foofu dem sagal na yoon wi def na xalifa ngir ca nekku baayam la jukk na fekk dal di xam ay gaayam Cheikh Bamba féetale ko wàllu Saalum jébal ko Hamdi Moustapha ab taawam ba Hamdi Moustapha defee xalifa moo doon loxoom te fu mu teew fa ba magi bas siiw na ci réewu Sénégal ci turu Hamdi Moustapha Nihmari Dial ba Sidi Fàddilu defee xalifa moo féete woon Jurbel moromam deefa ku nekk xam na sa ngërëm bil jahri li usni sannihi bi xëyri nukri moo taarixal Cheikh Bamba moo xam maharaja leeral na seeni tur moo am daraja tagg na maaxuus abdudin nasman yufit min bahdi bismillahi seet ko yow murit ki léeg jawaabi Bamba xam nay seere yowmal xiyaam waaju ko sopp maare waaju ko noonu defub Cheikh Bamba nga noonu ngir moo tax mu xatan yen ba seere sa mooy am na ci guuru Mbàkke ku jox hidaaya Cheikh Basiru Mbàkke ba Bamba nee Jolof sëriñ ba woo ko naa ko Basiru loo ko jox ma gis ko amoon na addiye ju génne woon Saalum weesu sëriñ Basiru jëm ca baayam Cheikh Bamba daal di ne na ngeen ko delloo jox ko Basiru jooju waaye du suulu mooy man tamaa di moom fu ngeen ko seeroo gis ngeen ma donga yépp bokk waaru lu yees fukk ak juróom-ñaar la xam wasoolu sëriñ Basiru Mbàkke maa ko wóolu nekk di xaarif ban ba daal koy jiital pexem borom Tuuba bu leen ko juutal taaram ma semmal na danay Yaxooba sëttam bi yàlla nañ fawxa ñoñ Yaxooba dekkal na Poroxaan tabax na barab ba siggal na soxna jaara dekkal taal ba melow nawet la yor tawal na jéeri tawal na géej mbirum ya lépp biire lewet na doom foo ko gis mu ree la boole tabeeg ñami ba mel ni gar la wodde kawam sarixatul mu taxara jilloo mbubbum xaqiixatul mu nawara saa yi jullee buy digle daf koy gàttal te lépp ñu daaw ci rax ay gaaral na kaw ga mel la biir ba mel du jort ci ab jullit lu dul lu jub moo dik borom mu jagle la te daawut jaglu woyof la ak toroxlu ak wakkiirlu moo doon mbiram te ku ko tooñ mu jéggal ku dof mu jokk la ku xat mu féexal daawul digal mag ña ko daa siyaare lu dul ragal yàlla ak njaboot ak maare xamul ku koy noonu ku ñëw mu fat la xamal la yoon wa loo ko laaj mu jox la fu ñuy jëlee ti mbër mu raw xasaali te xam ta suuf ba jiitu foofu yeddaali xekkam ba woon ca Luqmaan min xablu moom lañ ko jox bii sëng daala kiilu ci leeri Seex Bamba la naan ba géejal duyal na aw nitam ba ñëpp feesal samsul waraa teemkatu jaalu Mbàkke sab xat fekk na Mbàkke yaa teg Basiru Fatima du maam semmal na ñi jiitu woon gaa yi dogal ba wéy na ku mel ne moom dootu fi xam ba abada moo doon mbër ma doonu ahmada xilman bilaa mu xamalin la ban ba waxoon sëriñ ba xiila jaajëf Bamba ma wax la tuuti ci mbiram nga waaru ak i meloom njagam gisoo moo taaru fu mu mës a jekki ñaare jublu xibla tey méng mel ne aw weer ku xam xorom la mag ak ndaw ak jigéen ku ñëw mu yaatal fajal la ay xitteem ku weddi laajal durus kitaabullaahi lay fanaane waxtaani sang Mbàkke lay waxtaane ma jooy la weeru koor sëriñ Basiru moo ko
ku la deeti gunge ak di teeru di jàng luy xasaay itam tey déglu jàngkat ya tey sellaglu ma jooy la alxuraan sëriñ Basiiru moo ku la deeti jàng yaa ko waaru. loolu nag lenn la ci marché bi ko sëriñ Malick Dieng defal moom Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ginnaaw bu mu ñu dëddoo ci atum 1966 mu nekk nag ku bari xam-xam bind itam nag téere yu takkoo takku ñu mën caa ràññee xasida gi nga xam ne Cheikh Mamadou Bassir Mbacke bind na ko tudde ko Siin Saalum ginnaaw bu ko waajuram yabalee ci suuf soosu nag di Siin Saalum metti waayu Siin Saalum jafe-jafe yu fa Cheikh Mamadou Bassir Mbacke nag doon dund nag ca bam fay doog a dem xasida gu yaatu daal bind nag ci suuf soosu nag di Siin Saalum ñu teewlu ko. bardi allahumma fil madina wa ansil rahmata wa sakina minka xalayna rabbi fiha wajhali harramaha mu aminan yan jahili wa kasiran xayratiha wa yassiri lanal umur warfahan sikari xutha wa ma xawat min al masaibi mahal bala wa nukibi nawaibi madinatan hamiratan mubaraka zahidatan subla najahi salika salimatan min darari saytani wa min asal amiri wa sultani bi hurmatil xatimi wal maktumi alayhi mahsiha bihi nujumi abha salatullahi wa salami wal xawsi xutbi malikil kirami وقال أيضا في تردد إلى الله بمناسبة الحرب العالمية الثانية إليك تجانا فاكشف البأس والضراء عن الخلق واجعل في مكانه البصرى إلهي ومن نرجو نداه ومن إساء تحاصر أمر الهوى مسر لليسرى تقبل والطيب نفس عبدك بالذي يريد وحج فتحك الباب والنصر قد أقبل يرجو من جداك مواهبا لخلقك لا سالت مواهبه تدرى وسي أمة لا يشركون بربهم سواه ولا يرجون في أمرهم خيرا وليس لهم إن داقة الحل من يؤمون في البهساء كلا ولا ضرا سواك وقد أخنا زمان عليهم فسخسه إلهي عنهم هم والصهرا كريم مستجيب وارفه وفرج واتحفا بإسباخ نهما مسبلا دائما صدرا بجاه الذي ما ساخ عن أمر ربه فتيلا وما هادت مسالكه سبرا إمام الهدى خوص اللنام وخيسه ومهي رميم الحسم بالفيد والسكرا قديم النبي المصطفى والنسيره كما ساء في الدنيا حياتي وفي أخرى عليه سلام من به anqasal wara wa sarrafahu abdan bihi kaana qad asra. ginnaaw xasida googu mu bind ci Siin Saalum Cheikh Mamadou Bassir tim bindaatoon na geneen xasida tudde ko safar soo delloo ci xasida gi nga xam ne nii moom la tudde safar ma ngi cay wax nag ngëneelu weeru safar ak solo soo xam ne nii nag weer wi nag di weeru safar am na ko nuñ war a fonke nag weer wi nag di weeru safar ngëneel yoo xam ne nii itam murid yi am nañ ko ci ñu teewlu xasida gi Cheikh Mamadou Bassir Mbacke def itam ci weer wi nag di safar. si labiyatul mubaraka qaalaha sayyidul Muhammadul Bassir Mbacke Tuubaawi fi taarixi yawmil muhassam hayu safar xaama jaysasin alhamdulillahi hamdan lantihaa lahu ala tafadduli yawma sukri fi safari yawman bihi stanahal habdul xadimi lahu fi jaysasin hayu hasa sahri fi safari sayrun huwa sahibul xayumu fihi wa man yashabu kaanu xalifu nasri wa safari sadat jududul huda hanhul buqaatu falam yahuwa li ruknin wala awaw li muntasiri laqaa bihi sayidal kawnayni fi sumari bil biidi wa sumri wal asali wa sahari usudu badrin humata diini yawma waxan tuutufu kulla dil xasni fi sibatari mubassirin bi iyaabin bil qatiminillah yaxsa xifaaran wala yaxsa min addarari xayal ilahu muhayan taalama talaxat anwaaru talxatihi bil bisri lil basari wa daaxafa salawaati naamiyaati bila xadin alal mustafa bil alimin mudari. ginnaaw xasida goog ngeen doon teewlu te Cheikh Mamadou Bassir nag bind ko nag ci weer wi nag di weeru safar ak ngëneelu weeru safar ba tey Cheikh Mamadou Bassir Mbacke nag bind na xasida guñ tudde mi na ni baaxil xaddiim ci kàllaamay arab xasida googu nag soo demee lu takku ci dunduk Cheikhul Xaddiim ma nga ca lu takku itam ci dunduk mag ñi moo xam mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kenn ku ne yow yaay kan ak fan nga jaar ba ñëw nag ci loxoy ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul yéen relation nga séqu nag ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gëstu bu yaatoo yaatu daal Cheikh Mamadou Bassir Mbacke def nag ci xasida googu ñu tudde mi ne ni baaxil xaddiim ngir di ñu wax nag yoonu murit naka la taxawe ak mag ñi toppoon ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kenn ku ne lan nga séq ku baax ki Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gëstu yu yaatoo yaatu daal Cheikh Mamadou Bassir Mbacke indi ci xasida googu ñu tudde mi ne ni baaxil xaddiim dëkkub Cheikh Mamadou Fadal Mbacke bi ñu tudde Touba Bogo ginnaaw bu ko Cheikh Mamadou Fadal Mbacke sancee Cheikh Mamadou Bassir Mbacke itam defoon na ci nag ak xasida ngir itam di ñaanal Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ci dëkk boobu am na itam nag feebaru pes bu fi amoon mag ñu baree bari itam ci yoonu murit bindoon nañ ci ak ñaan Cheikh Mamadou Bassir itam bindoon na ci ak ñaan ngir di sàkku suñ borom feebar boobu jógee fii lu takku ci mag ñi itam ginnaaw bu ñu fi bàyyi ko Cheikh Mamadou Bassir Mbacke itam def na ay seede ci ñoom ci wàllu mbind kon moom bindkat la woon nag ku fonkoon mag ñi la woon bindkat googu mu nekkoon te fonkoon mag ñi loolu itam nag tax na jàmbaari Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul ji nag di Cheikh Moussa Ka def na itam nag ay bayit nag ci Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ci féete googu mu féete woon Saalum ñu teewlu way yi ci Cheikh Moussa Ka def. asalaamaaleykum yéen murid ci Saalumi nuyu leen ma xutbub réew ma naatal na Saalumi fa busra lakum fii kulli waxtin wa saaxatin dëkkoo ngeen mbégum islaam ji yaa asla Saalumi Bassiroo niroog baayam ci
saahir wa baatinan ku gis kooka gis kii xam ne Bamba nga Saalumi. mu nekk nag ku am xam-xam moom Cheikh Mamadou Bassir am xam-xam googu nag taxoon na képp koo xam ne nii am nga xam-xam ci réew mi Cheikh Mamadou Bassir defoon na la soppe ak xarit loolu itam moom moo taxoon ginnaaw bu fi Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke bàyyi ko mu jël sëriñ Abibu Mbacke imam yóbbu ko woon tiipa ba tax na ñu bari ci sëti ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul jaar nañ ci loxoy Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ngir mu jox leen sëriñ Habibu Mbacke imam jàngal leen xam-xam nag ci dëkk boobu nag di tiipa yar ak jàng ak jàngale nag la fi nekke ba ni fi waajuram bàyyi ko nag ci atum 1927 mu jël léppam nag jébbal Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ndigal li ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke njëkk a jox bi fi Xaadim Rasul bàyyi ko mooy mu jëlee Xaadim Rasul njaareem indi ko nag ci dëkk bu sell bi nag di Touba bi ñuy gas raay bi lépp lu nekkoon ndigal ci loxoom nag la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke tegoon ba tax na nag moo nekkoon jëwriñu raay bi ba ni mu eggee bi ñuy teg xeeru jumaa ji Cheikh Mamadou Bassir Mbacke itam nag fekkee na ko moo kii di Cheikh Massamba Mbacke ndax kan moo nekkoon bras droit Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke lépp luy wàllu administration ci yónneen yu baree bari Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Cheikh Mamadou Bassir la ko daa yónni mag ñi itam nag suñ masaa am nag ak réeroo loolu itam nag Cheikh Mamadou Bassir la ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke daa yónni kenn itam ci mag ñi bu fi masaa bàyyi ko Cheikh Mamadou Bassir nag Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke ca la koy yónni taxawu ginnaaw mag ñi itam kii di Cheikh Mamadou Bassir Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke moom la ko daa yónni kon lu baree bari lu soxal yoon wi nag Cheikh Mamadou Bassir Mbacke nag moo fa daa wuutu Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke loolu itam tax na ñu daa wax Moustapha moom mooy magi bas loolu itam tax na njabootam gi ñu ci baree bari ci loxoy Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke la leen tegoon rawatina nag kii mu tudde Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke di Serigne Moustapha Mbacke Bachir ci loolu la sax topp nag ci ginnaaw magam ba ni fi magam nag bàyyi ko di Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke mu jël léppam nag jox nag magam Cheikh Mamadou Fadal Mbacke di ko xoole nam doon xoole Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke wala nu ko raw lépp loo xam ne nii nanguloon na ko Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke mu nangul ko nag kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ba tax na itam fi mu féete woon Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke foofu itam la féete woon Cheikh Mamadou Fadal Mbacke loolu itam tax na nag kii di Cheikh Mamadou Fadal Mbacke tudde na doom Cheikh Mamadou Bassir Mbacke kii di Cheikh Mamadou Bassir Mbacke itam tudde na doom Cheikh Mamadou Fadal Mbacke ndax Serigne El Hadji Mbacke moom Cheikh Mamadou Bassir mi ngi fi te Cheikh Mamadou Fadal Mbacke la ko tudde magam Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke ku jeexoon tàkk la nag ci rakkam ji nag di Cheikh Mamadou Bassir Mbacke loolu itam nag tax na Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke tudde na ñaari yoon doom kii di Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul ndax bëgg ak cofeel gum am ci moom ba tax na bi mu génnee àdduna ci atum 1936 moom Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke Serigne Bassirou Mbacke nag la wax ngir nag mu dem taxawu magam jooju rakkam Serigne Abdoulahi Mbacke borom dër bi itam tudd na itam nag magam jooju doom rakkam Serigne Touba Cheikh Abdou Lahad Mbacke ku fonkoon magam jooju la di Cheikh Mamadou Bassir ba tax na tudde na ko doom rakkam Serigne Abdou Khadir Mbacke ibnu Serigne Touba Khadim Rasoul itam tudde na magam jooju doom loolu itam tax na nag bi mu génnee àdduna ci atum 1966 rakkam jii di Serigne Touba Cheikh Abdou Khadir Mbacke moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci péncum boppam moom nag di Daarul Minnan rakkam Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacke itam tudde na nag magam jooju di Cheikh Mamadou Bassir doom rakkam Serigne Souhaïbou Mbacke tudde na magam jooju nag di Cheikh Mamadou Bassir doom rakkam Serigne Mourtada Mbacke ibnu Khadim Rasoul itam tudde na magam jooju doom tax na képp kum bokkal Khadim Rasoul tudde nga doom kii di Cheikh Mamadou Bassir ndax bëgg goo ko bëgg ak fonk goo ko fonk ndax sam Bassiru nag mel ne moom njabootu Khadim Rasoul gu jigéen gi itam kasaalika ñépp amoon cofeel ci seen mag jooju di Cheikh Mamadou Bassir Mbacke mag ñi toppoon ko baax ki Serigne Touba Khadim Rasoul ñépp amoon relation nag ak kii di Cheikh Mamadou Bassir Cheikh Mamadou Moustapha Mbacke nag ci loolu la ko tàggatoon ba tax na Cheikh Mamadou Bassir daawul toog daawul yendal daawul fanaanal saa su ne nag mi ngi dox nag diggante mag ñi loolu itam tax na nag mag ñu bari ginnaaw bu fi Khadim Rasoul bàyyi ko ci loxoy Cheikh Mamadou Bassir la ñu mujj Cheikh Mamadou Bassir kan melokaanam ak jikkoom loolu itam tax na nag ginnaaw Khadim Rasoul mag ñu ci bari ci seex yi ñu ngi ci loxoy Cheikh Mamadou Bassir wala njabootu Cheikh Mamadou Bassir ci biir mag ñooñu nag ñu mën caa ràññee ku ñuy wax Serigne Abdoul Karim Touré moom nag def na ay way sax ci kii di Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ngir di ko kañ ak di ko tagg ci jikko joo xam ne nag Cheikh Mamadou Bassir Mbacke nag am na ko ndax soo demee ca biir waya ma ngay wax melokaanu Cheikh Mamadou Bassir jikko ju Cheikh Mamadou Bassir amoon njariñ itam lu Cheikh Mamadou Bassir amaloon askan wi taar bu mu taaru woon xasida gu yaatu daal la Serigne Abdou Karim Touré def ci jàmbaaram jooju nag mu toppoon ginnaaw Khadim Rasoul di Cheikh Mamadou Bassir Mbacke ñu teewlu ko am diili rabbin am diili man fiihi anwaarun wa afaaru wa saqahu qassahu mannaanu sattaaru qal diili haa'un wa rabbul arsi saani'u am laahu sawqan wa maali qalbi battaaru faaka albasiiru lasi yaa layta yalxasuni min juudihi saa'atun taxwiili yanfaaru maa kaana linnaasi ba'da almustafaa sudnihamun siwa albasiiri lasi qad aafa anwaaru shaykhun kariimun jawaadun suu tuqan warihun tibbun labiibun wa suu baalin wa sabbaaru qarmun shaqiyun latiifun suu udan sanadun awnul yatama alal ahdaahi jabbaar
جبار له المكارم ما لا يهتوي قلم بعد المروة ما لم تحي أفكار شيخ عليم واسع سند برمأتوف لأسماء الله الذكار إن كان للشيخ من قد جاء وارثه ذاك البصير الذي جدواه مدرار إن كان للشيخ من قد جاء وارثه ذاك البصير الذي جدواه مدرار نهم المكي مجير مستجير به وليس أن وهده للناس قدار فالصر بصيرا بإيقاد لخالقنا إن المعيب لمن أحب الزوار كونوا مهن باجتهادي سائرين له ولتعلموا أنه اسم وأسوار للمهتدين بصير والقضاة معا نسير وهو للهداء قعار من جاء سيقية للممنوع مخعما جاءت له من رئيس القوم أموار أن سالم وهو سوء أف ومرحمة لكن ما عنده ملك وأسرار قد قدت يا شيق بحرا عند سائله أخيار جيلك يا سالخصر مختار من سك خولي فليجلس مكانك في جارمي يعلم بأن الله الشطار ginnaaw xasida gu am solo googu kii di sëriñ Abdou Karim Touré defoon nag ci jàmbaaram jooju nag di Cheikh Mamadou Bassir Mbacké ba tey itam sëriñ Abdou Karim Touré bindoon na lettre Cheikh Mamadou Bassir jaarale ko nag ci ay way di ko wax nag jafe-jafe nag yu muy dund ginnaaw bu fi Xaadim Rasul bàyyi ko dafa am diggante boo xam ne nii nag dafa metti woon lool ci moom taalibe yu baree bari dañ daan nang faw maanaam dem te duutu leen gis wala mu am taalibe yu baree bari daal dañuy dem ba am ci ñoom yaakaar ñu génn àdduna loolu itam tax na nag ginnaaw Cheikh Mamadou Bassir Mbacké nag la yaakaaroon mu bindoon ko nag ab lettre jaarale ko nag ci ay way di ko dagaan nag jafe-jafe yooyu muy dund nag mu mën a saafaraw ñu teewlu lettre ba wala ñu teewlu way yi ci sëriñ Abdou Karim Touré defoon ibnu shaykhi wa ma liqaaruhu ja'ala fil qalbi as'a wa ahla surbatan usila qad ihtara min naqimati alwara ka'aban usnan sadidan walaw la matuhu qutila ahsani alyawma khawfi min firaqiya ma jama'tuhu min iyali wa fi mi'wala ma ja'akum qat muhtajun lahu watarun ila anna lahu rabbul wara ni'ala araytuka alyawma abyati lita'lama ma fil qalbi min niyatin ya khayra man basala ولم أرد نصرة اللبيات الناسية قل ارتفي بعد مهل الفقر منقذرة عليك إن جاس مالي شيق قد وعد كمل موائده يا وارثا قبلا فاطلب لي الله مما في قفائنه ما ينقل الفقر والوخفاء والوجل بايعتك اليوم بيئا لا إقال له خدم مريدك هافا واخبل العمل أسمني الأهد توكيدا يجدد ما بيني وبين خديم المستوى كملا فلا عليه مع تسليم مرشده مع أمره بدره قد جاء وانبسل يا شيخ يا شيخ يا من نال رتبته كسبا امتلادا أني مير والعمل ولست شيخا لدودا لاد سالمه يا كاسم القيس يا من سقه أقل لكن لدى الله ما لا يهتوي قلم للكاسم القيس والمولى لنا بجل إني لعبد لرب العرش مالكنا مستمسكا ببشير ابن قديم على وارفع جنابي وارض لي من يسير مني ولتجمع السمل والطف بي وزد لي أولى قد جاهني وحس إرحابا إليك فراري لا سواك أقسني لا يا مقسا ولا أنا اختبابك ركبي اليوم خارئه فلتفتح الباب لي فلتطفه القجل جد لي بما فاخ ما قد فاقه هرم إلى زهير ولم أكن عليك كلا اخترتك اليوم من سرب القيار معا وليس سنيا فغيب هناك فلا قد أست ما أست من مجد ومن شرف ومن تقى والهدى والجلو ما أفلا الحمد لله لما جاز لي كرما بأخذ سيلك ما أوصي ما طبل في القاتئا وهت من يهرمك يا ثقتي أن سالمي وهفها فاسيمة الفضلاء وهم بهم جاءت الأرساخ ناسلة من ربنا للورى والكل كملا ما تدهوت إله الأرس من عصن بهم يجبك إله الأرس من دولا بسا دهوتك يا خوص الورى حسنا يا ابن خديم فراس الجوف ما سئل فابأس إلهي بإرسال رسولك ناخصا ضمائر إسخاليا منتعلا إن يحسدوك فإني خير لائنهم من كان مثلك يبقض فاك من فضلا لا يمنع البغض سمسا من طلاءتها مهل السماء لمعاد الأرض قد فعل ورث من بهد ما أبوه ارتفها ولا يكون إلى ما الله قد فعل أهلاك مولاك يا شيخا ألوس به فخص بيدي من أخدامهم عجلا كنا في صف وقد بايعتكم كسسا لدى فنوس وصى بالعبد موؤسلا وفا قليل لمن يبقي أولى بردا رب الورى مرسل المختار جلالا فلا وسلم رب الحرث مالكنا عليه ما اسمه والخير جعل kii di sëriñ Modou Sow Ba bokk itam ci mag ñi toppoon ku baax ki sëriñ Touba Xaadim Rasul wóol la réew sëriñ Mouhamadoul Bachir Mbacké la woon taxoon na kii di sëriñ Modou Sow Ba tudde woon na ñaari yoon doom kii di Cheikh Mamadou Bachir Mbacké ak ñeneen nag ñeneen ni mag nag ñu amoon relation nag ak kii di Cheikh Mamadou Bachir Mbacké yoonu murid bari na ay Mouhamadoul Bachir te ñu ci takkoo nag Cheikh Mamadou Bachir Mbacké lañ leen tudde wala kañ leen tudde Cheikh Mamadou Bachir Mbacké lañ ko tudde ndax kenn ku ne ci mag ñi bëggoon nga sam Bachiru mel ne Bachirum Xaadim Rasul ci gàttal daal buñ fi nekkee di bëgg a lim bépp mag mu tudde Cheikh Mamadou Bachir Mbacké
doom daa juum bépp Basiiru mu ngeen gis ci yoon wi mën nañoo wax ne Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke lañ la tudde wala kañ la tudde kañ ko tudde Cheikh Mamadul Basiir lañ ko tudde ndax doxiinam ak melokaanam lii di jumaay njaareem itam nekkoon na fa imaamu nag julli korite nag ak lii di tabaski loolu itam tax na danañ barkeelu nag ci génn julli goo xam ne ni Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag jiite na ko lii di julli tabaski ci jumaay njaareem jooju ñu teewlu ko إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك ولا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ويسرك النساء فذكر المتاعة ذكر سيدك وهم يخشى ويجعلنا ويسقى الذي يخرجنا على الكبرى ثم لا يموت ولا يحيى قلنا حمد تزكي ولا تنسمع به بالصدق وتنسرون الحياة الدنيا والآخرة خير ويبقى إن هذا للصحف الذي صحف إبراهيم وموسى الله أكبر imaam googu itam nag la sax ba nim génnee àdduna ci atum 1966 Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag mi ngi génn àdduna bisub altine fukki fan ak ñaar ci weer wii nag di rakk ji gàmmu ci atum 1386 ci gàddaay gi altine fukki fan ak ñaar ci weer wii nag di rakk ji gàmmu ci atum 1386 ci gàddaay gi dëppoog muy lundi 1er août 1966 lundi 1er août 1966 ci këram gii nag nekk nag ci Tuubaa Daarul Minnan ci kër googu nag la génnee àdduna ci atum 1966 ci bisub altine boobu ci xilaaf ak magam Cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul doomam Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma moo ko taxawu rakkam Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke moo ko jullee ñu jébbal ko boroomam ci péncum boppam di Daarul Minnan ci teewaayu nag mbooleem ahlu murit gi moo tax soo delloo ci marsiya bi nga xam ne ni Sëriñ Maalik Jeng defal Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mag ñuy wax nag du takkoo takku ci dunduk Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke di ñu wax itam kan mooy Cheikh Mamadul Basiir
Bachir Mbàkke bis boobu mu génn àdduna di altine fukki fan ak ñaar ci weer wi nag di rakk ji gàmmu bisub keroog nag naka la murid yi meloon ci dëkk bu sell bii nag di Touba ginnaaw buñ ko jébbalee boroomam mag ñi wax itam nag heure biñ ko jébbal boroomam moom Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ak itam ci pénc moomu ñu ko jébbal boroomam di péncum boppam di Daarul Minan ci teewaayu nag kilifa yu takku ci taxawaayu nag Serigne Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma Cheikh Abdou Khader Mbàkke nag mi rakkam moo ko jullee ci teewaayu kilifa yu bari ci yoonu murita ginnaaw bu ñu dencee Cheikh Mamadou Bachir ba pare nag nawet bi ci toppoon itam bekkoor boobu nga xam ne nii nawet bi itam defoon na ko nga xam ne nii ci at moom itam lu waay bay daanaka dara ñorul tiis daal wu méttee wu daloon daal ci ëxlu jullit yi rawatina nag comité bii ñu bokk muy muridisme mbooloo mu bari mu fekkee saraxus Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke lu yaatoo daal la Serigne Malick Dieng bind ci marché boobu nag mu defal Cheikh Mamadou Bachir Mbàkke ñu teewlu ko tey jile waay ñàkk ko doy nag jaaxle xam ngërëmam min xablu doy nag baaxle way addinaak mbonam gi war na Mbàkke waraale gaaye askanoo ca kokki bis ba Serigne Bachiru génnee Touba fekk Serigne bu mag ba sancoon Touba Kajoor di jooy mbaakol ña ñëpp a daanu waalo di walwali bawal ca kaanu góor ak jigéen ñëpp di yuuxay werweri xolli jirim yéeg baayu yëpp ay warwari la dara biir Jurbel ba yegg Saalum ñëpp a wedam ku nekk fàtte baaxam wota yi def ab soq mel ne màggal jooyoo bi dal kenn tëlatul kam àndal sëriñ si ak dong yi ñëpp a booloo di war fa raw ta doom ba maa ko wóolu bisub keroog njàqare dañ na Sénégal naqar waxam keroog mënee fu ko misaal soo xalamee demuk rasulullahi ak saaba ak Seex Bamba doonallaahi xam ne la génn joojowaay fa Tayba génn sëriñ Touba fa Jurbel bis ba du bàyyi Seex Basiru sax fa Touba naqaru dem gi na sax bisam baa bis ba sëriñ Touba rañaanee daaru jëm Ndar muriye ñëpp a bokk waaru ci xaama jay sa sin la mooy lilam ba lii tax mu fab saaxir sa ak baatin ba fajar ci rakki gàmmu bis bay altine fukki fan ak ñaar mbir ma yegg na fu ne gox yëpp àndandoo di yuuxu góor ak jigéen ñëpp daw ñëlee ngay waaxu bii bis la Seex Basiru génn àdduna ngir mbon gi ak war yi mu làmbu ëpp na war na dammel yaag teeñ ya ak jaraaf ya war dong yaag waadula yaag kàngam ya war xulafaa uya gannaaw rasuulu war na warom ngir ya bu leen ko wóolu banoo umayata gannaaw sadiixu ak sayidul xumar may faarooxu yor nañ xilaafa ga di def di dindi ay xati xat àdduna xëy leen dindi banoo xabaas mbokkum rasulullahi yor nañu mbir ya ay xati xat lillaahi bar sàq xëy fab leen njaboot ga saawaan mbir yëpp nii la mel duy caaxaan bi bis la yàlla génne ruuga Tuuba yóbbu ko bar sàq mu dend ak Bamba ruuya fa nekkoon yëpp maare di teeru ruuga tey soqi tey xawaare bar sàq jël na waaju xam teraanga moo nuy fegal tey ak ëllëg yaraanga bar sàq jël na waaju làq xam-xam mosula def xitteem di sàqub xam-xam bar sàq jël na waaju xam maqaama sag ba fooxa kuy borom maqaama bar sàq jël na waaju xam jahaajo xam yitte xam ngor bala ay saak saajo bar sàq jël na waaju sopp Bamba sopp rasulullahi may yonen ba mosula def njombe du fecci wëllëre moo sell moo sellal wallahi moo gore moo yaatu moo tabe te moo dib docteur moo daa seral luy bëgg a yokk aw toor ku deeti def aslaaxa saatil bëy ni mu dib liggéeyam fooxa doonal may ni te du ca dàcc mukk daawul naagu loo gën a nax mu gën a tey gëm naa ko waa kër sëriñ bu mag ba moo leen boole di leen defal fu mu toll moo am doole yërëm na ndaw teral na mag xafal ko ci lu mu am te loo ko jox mu yëg ko jooy koonu war ngir li mu def ci réew mi mëneefu koo lim ardo yokkal meew mi li mbakki jooy foo toll dégg murid yi di ko jooy di boslu jumaahi Jurbel di ko jooy kaamil ba mag ja ko yor ci mbàkke jooy kamaal ba tiiba ngi jooy sun waaja góoru mbàkke ku nekk jaaxle joojawaay moo tekki suufi juróom-ñaar asamaani juróom-ñaar lépp a ngi jooy jooju wax du bàkkaar jant ngi jooy weer a ngi jooy ba muuru biddiw yi yépp a jooy sëriñ Basiru gàncax gi sax xaru na taw bi manki njanaaw yi ak garab yi doona sakki li mbàkke jooy ngir xarita borom kun wéetal na leen ku sopp ngën ji yoon nen déglul ma wax la dem nga ndax nga waaru ci weeru diggiw gàmmu mbër ma muuru aljuma ñetti fan yu teg juróom-ñaar la mujj julli ji juma doy nag waar ba mu demee fekk na mbër may xutba alxaaji Fàllu Mbàkke ku sopp Bamba mu daal di dog xutba ba ngir warmaal ko ba mu toog mu dellu baamu man yéem naa ko bañ sëlmalee la dem siyaare Bamba ndekete day tàggoo ji ak taaram ba jàll siyaare ji xalifa Moustapha sëriñ Basiru Mbàkke naa la Moustapha dugg wataam ba xenc pincum Touba jëm Daaru Minan tey nurug baayam baa jumaayi Touba daal di jooy ba xaaju ngir xam ne dootul del si gëm naa waaju xolli borom Basire yépp ay warwari dënd bi goy fetti janaaw yey firfiri ba asamaan si saa yu xëynee nax saay muri yépp jaaxle cey joojalawaay buur na yaari weer yu manqué tuuti ngir ko defal donga yi yokku joote ci rakki gàmm la rasulullahi ànd ak borom Touba bi ismillahi a bisub dibéer la ñëpp yendu Touba ñang naa ko nihmal habdi yaay aayo ba di fukki fan ak benn guddig altine lañu rañaan fabroga bis bay altine ku sikki sàkk lii na yor taarix ba yilimaan ja def ku sopp Bamba fii la letil lus nay ni rabbunal xadaa le seyxinaal basiri maa la hortada fii yebbi min saani rabihay wafsasin fii xaasirin saatin intu fattisin yi la bayit la def ba muy juróom-ñaar yàlla na fi des te wér lu yàgg dina waar bisub keroog lañu yóbbu ruuga Touba te kër rasulullahi génne Touba bar sàq ñaa ngi koy
roogay dallal di teeru waa Mbàkke ak Mbusoobe ñéppay waaru aljanna waaj di teeru roogay xiidu waxum ruhoo ilal jinaani xiidu jundun minal malaa'ikil kiraami ñoo xàndandoog jibrilu bistiraami di yóbbu ruuga waa xaras di sabbaa jigéenu xóoru xay ni ñépp naa xaa ñu ubbi bunti àjjane naa tàbbi leen dalal ko bum xaajooti Cheikh Moustapha ak baayam ba ñoo koy teeru li furusin marfoxatin lañ fiiru seexi muri yépp dew di juuru gës boog mu xaddimaat gëtëm ngay tuuru soo ko gëmul yëral jawaabi bamba ji ahmadu bnu gisun naa day baa wax na ne ay malaayika ak jibrilu ñoo jël si ruuga ahmadu maa ko wóolu ñu yóbbu ko aljana mu gis rasuulu ngir sopp gimma sopp seetal loolu njagam ko sopp bamba mel ni doomam ca aw ca tànkam ya di xàll yoonam mëneefu koo xalaat faral yow noppi yàlla nan ko sopp nun ba buñ koy toppi lii doy na waaji waaru war naa waaru ba xam biram ca bis ba ñuy tasaaroo gii guddi lañ ko rob ca péncum daarul minan xajam ya yépp a waaru alhaaji Cheikh Mbàkke donay Cheikh Moustapha moo ànd nag gàngoor ga gëm na Moustapha moo ko defar digle ñu rob ko foofa borom basiira la siyaar na koofa xam na xinaaya te jëful jinaaya moo gore Mbàkke mooy borom wilaaya mooy doomi Moustapha sëtub Cheikh Bamba moo tabe moo yaatu te xattan yen ba Cheikh safa teew keroog mëneefu koo lim Cheikh Moodu Xabbaan waaju sopp xaadim teew na fa Cheikh Ahmadou Hawa Balla teew na fa ak rakkam ya sibtu Balla Cheikh Moodu Maamun ñëw na ak rakkam ya Cheikh Moodu Jobbe teew na fa ak jooyam ya doomi sëriñ bu mag ba ñépp a booloo bisub keroog tey la fa teew ci mbooloo Cheikh Abdou Xaadir Mbàkke moo ko ñaanal sàppe sa di tànneef ku weddi laajal waxtu robam Cheikh Bamba ak Rasuulu ak saaba ya ak yoneen ba ak jibrilu ñoom ñépp a teew bi isnil baari ànd ak muhaajiriina wallansaari ca booba guddi lañ ko daldi sengal ku fa siyaar bur yàlla daal lay jéggal fekkoon na Cheikh Bamba defoon na jàkka min xablu jay sasin mu jublu màkka sullu fa gaali téere def fa xamtu laajal ko xam ji wax sore naak fortu te ñeenti waxtu mbaalu manki tuuti lañu ko rob ci guddi googa neel ndaw joote ñu daal di dellu seeni kër taawam baa wéet na keroog ngir diggam ak baayam baa xibaar ba daal di siiw ba réewi gànnaar mbedd yi fot ci yàlla lii doy waar yoonu murit fitam wa dem muy rab-rabi ngir xam ne gént na rongoñam yay sab-sabi dind bi lépp maase mel ni gent kenn xamatul soxlaam ca booba jant murit la mbaab xaadir la mbaab tiijaan la ñépp a ngi jooy ngir yàlla mbaa ngir yàlla ci yàlla laa ilaha illallahu muhammadun arsalahu al ilahu salaa wa sallama alayhi al baaxi wa alihi wa sahbihi al atbaaxi adduna war nanu ci xaama wam sa sin dellu waraat murit yi xaama das sa sin dellu waraat nu ren ci xaama waf sa sin waram yi booy naagu mu daal di dellu si njagam sëriñ Basiiru dootul yaale ku yebbu woon faatu ñu daal lay jaale bu gore doon tee faatu kon du faatu ngir ngor ga raw nam xel kilee ka yaatu ay xalifaam nag nii la tëdde moom Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul kam fayam magam ja Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke di sëriñ Moustapha Basiiru moo ko wuutu ci le 1er août 1966 ba le 30 août 2007 ñaareelu xalifa Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul mooy sëriñ Muntaqa Mbàkke ibnu Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke moo ko wuutu 30 août 2007 ba nëgëni ñu koy ñaanal moom sëriñ Muntaqa Mbàkke suñ borom yàggal ko ci toogaayu Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ak mboolem ñu mu séqal Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ndax moom sag la ci yoon wi Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nag am na ay bis nag yuñ koy fàttaliku wala am na ay bis nag yuñ ko daa fàttaliku ndax bis bii mu génnoon àdduna di fukki fan ak ñaar ci weer wi nag di rakk ji gàmmu ak njabootam itam nag daa nañ ko ci fàttaliku wala ba nëgëni sax ñu ngi ko ciy fàttaliku màggal gi itam nag màggalug bëccëg rek la ñu wàcceel doomu Xaadim Rasuul jooju nag ay kaamil am na beneen bis nag buñ daa fàttaliku kii di Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul taalibey Cheikh Mamadul Basiir yi ak soppey Cheikh Mamadul Basiir yi ak lenn nag ci njabootu Cheikh Mamadul Basiir gi ñoo demoon seeti nag jëwriñu sëriñ Basiiru bii nag di sëriñ Moustapha Basiiru di ko wax ne dañoo am bis boo xam ne nii dañ koo bëgg a taxawal di ci fàttaliku nag ka leen tax a bokk nag ci Xaadim Rasuul di sëriñ Basiiru Mbàkke kii di sëriñ Moustapha Basiiru nag joxoon na njaboot gi nag ndigal ngir ñuy fàttaliku Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke nag ci bis nag bis boobu nag mujjoon nañ ko bàyyi nag sababu bàyyi ko nag mooy dafa amoon menn at nag ci at yiñ ko doon màggal biñ koy màggal mi ngi fekkoon sëriñ Moustapha Basiiru nag ci toolam yi nekk nag ci waaloo ginnaaw bu ñenn nag ci kilifa yi wooye kii di sëriñ Moustapha Basiiru nag di ko xamal ne lan moo tax muy màggalal sëriñ Basiiru Mbàkke te ñoom yëguñu ko sëriñ Moustapha Basiiru nag doon na leen xamal ne moom màggalulul kii di sëriñ Basiiru Mbàkke waaye lenn ci ñim séqal Cheikh Mamadul Basiir Mbàkke ñoo ko doon xamal ne dañoo bëgg a màggalal Cheikh Mamadul Basiir mu joxoon leen ci ndigal nag ñi di ko màggal lool moo tax nag yëgalu leen ko màggal gi nag du moom moo diriger màggal gi nag lool moo tax rek yëgalu leen ko sëriñ Moustapha Basiiru nag bëggoon na nag lu gën a kawe lool nag ba ñëpp jot ci mu defoon ab communiqué nag ci rajo bii nag di rajo Sénégal ka doon jàng communiqué ba nag ma ngi doon wax nit ñi nag di leen xamal ne sëriñ Moustapha Basiiru nee na màggaluwul loolee nag taxoon na nag ak pëccaxoo nag am nag ca màggal ga ndax moom nam jànge communiqué ba bokkut ak nag ni ko sëriñ Moustapha Mbàkke Basiiru binde woon ndax sëriñ Moustapha Basiiru da doon xamal askan wi di leen wax ne màggal gi dëgg la de moom moo nekk jëwriñu sëriñ Basiiru waaye màggal gi nag dafa amoon nag ñenn nag ci njaboot gi nag ñu ñëwoon nag doon ko laaj ndigal nag ngir nag di màggalal sëriñ Basiiru mu joxoon leen ci ndigal waaye nag bokkut ak màggal goo xam ne nii moom moo ko jiite nag di ko màggal
màggal lool rek la bëggoon nag ak leeral nag ci communiqué boobu mu defoon nag ci rajo Sénégal waaye ki doon jàng communiqué bi nag moo xamal ne sëriñ Moustapha Bassirou nee na màggaluwut loolu nag taxoon na nag ñu bàyyi bis boobu màggal gi gën a wér daal ci màggaluk sëriñ Bassirou mooy màggaluk Poroxaan màggal goo kat danañ ci màggalaale maam ja di soxna Jaaratullaahi moom moomu sos màggal ga itam danañ ko ci fàttaliku ñu ñaan ci doomu soxna Fatima du maan Jóob ja ke sëriñ Tuubaa fay woon ngën gi mbindéef sallallahu taala alayhi wa sallam ci turam wi di Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbàkke yàlla nañ ko suñ borom fayal te yokk ay leeram te guddal nag fanu njabootam gim fi bàyyi moo xam góor ak jigéen ak mbooleem taalibey Cheikh Mouhamadoul Bachir yi